te boo ko dencoon di ko dunde bi ne la woon da nga dund ñetti téeméeri at it doo ko jeexal su boobaa yaa ngi lekk nit ñi ndax loola waroon na jàll ci yeneen yi. yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi def ci site bi da ngay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na kii def nit ba ak kay tegtale ñooy bokk. wut loo xam ne ba nga koy wut seetoo ci lenn lu dul am ko rek te boo ko dencoon di ko dunde bi ne la woon da nga dund ñetti téeméeri at it doo ko jeexal su boobaa yaa ngi lekk nit ñi ndax loola waroon na jàll ci yeneen i yoxo ñu jariñoo ko am ñoo xam ne dañ lay tooñ ci seen wut ga ñuy wut ci sa biir ak wut yow ba noppi yóbbu la fi mbaxane nekk benn yaayaat la moo tax alxuraan ñëpp lay waxal wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili mooy bu leen lekkante fekk lu nit moom tamit tuuti nga bari le lool ne ko panget ci loxoom ba noppi dem kalaame ko ne mooma tooñ wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwali nnaas bil ism wa antum taalamun bu leen ko def bu leen lekkante ni bàyyi may def dellu wax ak jullit yi ne la loolu nit ñëpp lay waxal ak nite moo laajut loolu rek waaye bi muy wax ak jullit dana ne dee leen seet li ngeen di lekk ndax alal lu mu bari bari nit weesu ca lekk dana jafe day lekk ba noppi door a xëy liggéey wala door a xëy dem ci ay liggéeyukaayam kulu min tayyibaati ma razaqnaakum yi nga xam ne daa wadd rek tàbbi boo koy lekk muy rees am na léebu naar di léebu naan jigéen maanaam lu wadd nga lu lang nga dagg mu rot nga lekk déedéet daal ni xooleen ci jigéen fi ne lu mu xiif du tax mu dagg wene mi di ko lekk te moo ne wene mi dafa lang de nii lang di lang lu muy wër lu lang fa lay bàyyi wene boppam yi moo tax loolu it góor mën na ca bokk bu mu def lu lang rek mu dagg ko ndax léeg-léeg mu rocc bu dee ku wolof na ku ñu def loo romb rocc ko léegi tey nga rocc loo xam ne dootoo yóbbaale ay waaraam nit ñi nag su fekkee dañoo déggee diine ne mooy jaamu yàlla yi kese njuumte mën naa am ndax jëflante bi yàlla daf cay fekk jaam bi àtte ko diggante ak moroomi jaamam am na ñooñ bu ñuy wut seetuñ baax na wala baaxul baax na ak baaxul mooy xaraam na wala dagan na waaye lépp luñ mën a jot daal bu ñu ko jotagul mën naa araam waaye bu ñu ko xasee ba jot dagan na dañuy seeti ay moroomam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon li gën a lew ci lii lew mooy loo xam ne dangaa toog rek nit ñëw jox la ko nga xam ko xam li muy liggéey xam ni mu koy amee su boobaa boo koy lekk muy rees ndax yàllaa la ko jox da ko jaarale ci ay yoxoom rek waaye su fekkee da ngaa taxawal nit ki ba tànqal ko mu jël sànni la ko boo ko lekkee baaxul wala boo nga ne jox leen ma nangam ci ma defal leen ci nangam wala ma def ci nangam ñu xañ ko ñu bari jox la ko su boobaa génn ci wërsëgu yàlla di joxe waaye yaa ko wuti daa lang nga dagg ko rocc ko daa lang nga rocc ko del faral di xool say waaram ba xam dana nàcc wala dana futt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuy lekk lu lew bu ko neexee bu ko naqaree dana ko jaamoo yàlla waaye koo xam ne lu lang mu rocc ko mu neex ko mu naqari ko ci moo yàlla lay dëkk te du ko sañ a bañ ndax lu nekk bu ko nit ki lekkee la muy lekk waxuñu ma lekk yàpp xar wala yàpp nag ci misaal ndax yàpp yi dagan la waaye lu muy liggéey ba am yàpp nag yàpp xar loolu moo tax ñuy wax am na ñu ko leeral ci ne lu la neex mën nga ko lekk loo romb rek lekkal waaye loo lekk nag bala moo rees da nga ca def cosaan la ko jur
bu la neexee itam ku la neex àndal ak moom waaye koy àndal bu yàggee ñu jox la ab àtteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut lu lew di ko dunde amul fenn fu mu wax denc waaye loo xam ne da nga koy jëfandikoo léegi keneen soxla ko nga jox ko ca rek moo tax muy wax kuy denc moom yonent bi waxut ak moom nee na wut lu lew di ko dunde jihaad la li tax mu doon jihaad mooy yow li ngay am du bari li lew bariwul li ngay am du bari xañ gi nga xañ sa bopp yu bari ya nag jël lu néew li moo tudd jihaad ndax da nga daan teg sa bakkan ndax am nañu lay romb di daw lu bari nga ne keefum jëm ñu ne lu bari la ne barab sàngam wutali ko soo taxawut du jëfandikoo lu lew rek fu mu taxaw bala moo dallu rek nga fekk ko fa te yaa koy gën a sedd aw yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki li muy lekk ci biiram ci la aw yaramam di dunde wépp suux woo xam ne nag lekk lu dul noona moo ko saxal ci yaramu nit ki ba nit ki di dund suux woowee bu ëllëg yàlla ko naan sempet yóbbu ko sawara te buy dem du ànd moom kepp moo yaram bee mën a ànd ndax ñoo bokkoon di ko daal yàlla nañu ci yàlla musal sëñ bu mag bi ne di muy leeral lool daf ne ñett ngi ni ñoo xam ne seenu ñaan yàlla du ko nangu jërul ñu di leen ñaan loo ba ca jëkk mooy koo xam ne fu mu toll mi ngi jëw ak koo xam ne seetu li muy lekk fi muy jóge lu lang rek mu rocc ko ba noppi bëgg ko ne fatiix la ca des mu denc ka leen ñetteel mooy ko añaan nag mooy ko jékki-jékki rek di bañaate lu nit am mu ne yàlla na ko ñàkk lu muy séentu mu ne yàlla bu mu ca jot nee na ñett ñi ku dugg ci daayira boobu daayira ñett ñooñu kenn jërut muy tàllal loxo yàlla naa ko yàlla yaa allah ya rab saa bu ne ya rab yàlla du mooyu yàlla nuñ ci yàlla musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne it day wax ci alquran ji wax ak ñépp tudd na ñett ba ñeent ñoo xam ne mat na bàyyi xel lool te bari na ci suñ jamono nee na ku la gën a jege lu buur lu mu gën a jege buur di gën a sori yàlla ku la gën a mën a jege buur rek moo lay gën a sori yàlla mi ngi mel ni ku jógee ci dëkk bu mag làmp yaag lépp ne fa mu dox jëm ci àll bi fuy fi rek lay tase waaye ku la gën a bari mbooloo gën laa bari ay seytaane ci biir mbooloo ma wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinn yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli gurura waaye ku la gën a bari alal moo lay gën a yàgg ak mbugal bu ëllëgee ma zdaada rajulun qurbanan min alsultaani illa zdaada min allahi bu'da wala kasurat atbaacuhu illa kasurat shayaatinuhu wala kasura maaluhu illa kasura iqaabu kon boog suñuy wut moo xam lu mën a doon am na ñooñ buñ na la nangam ak nangam boo ko defee da nga falu te fekk ak pal lay wut jaral na ko lu nekk donte dañ ko ne rayal nit am na ñoo xam ne bu ñuy wut ngir gañe am marché jaral na leen lu ne donte dañ naan la jëlal mbindeef muy dund nga gas ko suul te fekk mi ngi dund am na ñu ko jaral am na ñooñ suñ leen waxee lu gën a yées loolu sax te fekk wut lañ ko doxale seen diggante ñeme nañ koo def kon boog képp koo xam ne daa bëgg a jege yàlla na sori wuntu kari buur yi yow mi nga xamante ni dangaa bëgg di jot vidéo yi am solo yi def ci site bi dangay abonné
activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal na vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak ay tegtale ñooy bokk ak fay